bismillahi mina shaytaani rajiim bismillah daa toll woon ci wax ci ñammasle te mooy sibooru maanaam di wan nit ki ak cofeel ak mu mbëggeel te du dëgg ci yow intérêt rek moo la tax a jóg loo bëgg ci moom ak di ragal nit ñi ak di xemmem li nekk ci nit ñi ak ittewoo seen wërsëg ak di jàmbat say lor ci ñoom nee na yooyu yépp na nga xam li koy saafara mooy nit ki lott gi mu lott ci boppam loolu moo koy saafara ni ku nekk sa yittee bopp doy na sëkk mu ni déet ngay am doo am mukk lu dul yàlla dogal ci yow nee na yàlla moomu xalimaam nga fendi na ci mbir yépp nag mbir mu mën a doon rek yàlla pare na ca te séddale na ko ci lépp lu war a nekk comme ni aaya jox naanu xasam naa baynahum ma'ishatan fi xayaati dunya nee na yàlla pare na ci ñeentit ndax nit ki bu amee ñeent fukki guddi ci biir waajuram amaan yéen ñeent fukki amaan yéen ñu ci la yàlla y dogale lépp ci moom pare na ca moo xam ab àppam saa fu jotee sa àpp faatu ab seconde du ko tardé seconde du ko avancé du jël bis ba du jël leneen mooy lañ bind sa laxul maxfuus waaye nag yàlla mën naa dogal ay dogal yu ndaw wërale dogal bu mag bi mooy ñaare boo nit xale bu am teggin waroon dee ci nangami at wan njekk mag mu ñaanal ko yàlla yokk waaye nag nekkul lañ bind sa laxul maxfuus loolu beneen kii la ab bunt bu yaatu la neexutee expliquer ci day jël temps kon ak jikko ak wërsëg yàlla pare na ci ak sa bind nooy mel yii yépp suñ boroom subhaanahu wa taala pare na ci mu ni képp ko xam ne sàkku nga lu yàlla dogalul ci yow danga sonn sa diir dund te loolay doo ko am képp ku bëgg a sàkku lu yàlla dogalul ci yow danga sonn sa diir dund te la nga bëgg doo ko am fi misaal yi nga xam ne ba fii ñu suñ jon yàlla tey ay màggati politiciens lañ ba léegi mënuñu am genn pal yàllaa ko dogal nga gis koo xam diir bu gàtt la def ci politique bi yàlla jox ko ay cër kooku yàlla la dafay pare ci mbir yi mu ni lu nekk mukk ci yow lu dul la yàlla dogal ci yow doonte xër nga ca mbir mooma safaa dundam gépp def na ko ci politique pour bëgg a jël jiite réew mi waaye yàlla dogalut ko Idriss Seck yàlla dogalugu ko keneen noonu yii yépp dogal suñ borom la mu ni lor ak njariñ jàll ci yàlla rekk lay bàyyi ko kon nag liy sa warteef yow jullit bi yow jaam bi nga sori ay tereem topp ay ndigalam moo lay may jàmmi àddina may la jàmm alaxira foofu la yemoon mu ne nag wala wax xalqu doonte mbindee fa mi moom yàlla ijtama daje nañ xalaa nafika ci bëgg laa nam laa jariñ wala bëgg laa jariñ lam yaqdiru duñu mën xali ci loole xaw du mukk in mën a dem bañ na moom yàlla nit ñépp mbindee fi yàlla yépp bu ndajeloo woon bëgg laa jariñ te yàlla àndu ci du sotti law xalqu doonte mbindee fa mi ijtama daje woon nañ xalaa nafim ca bëgg laa jariñ lam yaqdiru duñu man xalihi ca loole xaw du mukk in mën a dem bañ moom yàlla kon mbir yi ku ko jàppee ñi rek noppalu waaye bu la yàlla bëggee lorit kenn mun ci dara moo tax mu ne bal li fi nekk kay law tamaala oo doonte man ko woon nañ ñoom mbindeef yépp xalaa taxrikin ci yëngal li darratin ñel aw taqsel faqat dong xalal tasrik ci ak bokkaale nee na duuna iraadatin ci lul nammeel mina rahmaan gu jóge ci yàlla la xajja soo kon ñu lot xan ci loolu bilaa tawan ci dul yaxet mbindeef yi yépp bu ndajaloo woon fekk aw taqsel aw sanglañ li muy tuuti ñu bëgg a yangal taqsel wa te yàlla àndu ci
sang la ñëw du yëngutu lépp di wane kàttanu yàlla kon di la xamal ni lu am mooma lu ñàkkit mooma bal li fi nekk law tamaalo donte manko woon nañ xalaa taxrik ci bëgg a yëngal li saratin ñeel aw taqasel faqat donc xalaa tashrik ci bokkaale nee na dóori iraadatin ci lu nammeel mina raxmaani go jëkk ci yàlla la xajj soo kon ñu loot xana ci loole bi laa tawan ci lu yéex mënuñu ko wa kulluma lépp loo xam ne asaabanaa jot nañu lam yàkku ni nekkul woon moom yàlla yurid nam an yokkti anaamu teggiñu fii zaman ci jamono bépp jàngoro bépp balaa bépp lu mën a doon rek saa fu ko suñ borom nammee mu jot ñu xul lay yusibanaa illaa ma kataballaahu lana huwa mawlana wax na la fa lay togal comme ni ko alquran waxee bi yàlla nammee sonu kuul bii ren dara du fi ñor ci mbay kenn mënu ci dara xul la ñuy sibanaa illaa ma kataballaahu yàlla lu mu faratal ci kii kenn mënu ci dara moo daan def kenn musile na tane ci nawet ren mu ni dara du fa ñor gis nga ko ku ci man dara yàllaa ko namoon coronavirus feebar bii yàllaa noonu dana raj àdduna kap mënu woon teggi Sénégal bu ko neexoon mu am dëkk yépp am de Sénégal bu ko neexoon mu tànn ab dëkk mu bañ faa wàcc kooku dogalu suñ borom la moo tax Sëriñ Tuubaa ne kulluma lépp loo asaabana jot nañu lam yàkku ni nekkuloon moom yàlla yurid nam an yoxte anaa mu teggi ju fii zamani jamono waaye nag kulluma lépp lu aqta anaa teggi nañu lam yàkku ni nekkuloon moom yàlla yurid nam an yu si banaa mu dal ñu minal mihani ci ay coono waaye lépp loo xam ne agsiwul ci ñun am na ci dëkk yoo xam boo fi demee fekk fa nawet yu baax yàlla moo ko tudde noonu yàlla moo noonu ñàkkum nawet bi dana leen teggi moo tax teggi na leen moo tax mu ne lépp loo xam ne jot nañu yàlla moo namm ci loolee mu am waaye lépp lu ñu teggi yàlla moo namm ci loolee wa kulluma lépp loo xam ne axta ana jot nañu lam yàkkul nekkuloo moom yàlla yurid nam an yu siba naamu wala ba wa kulluma lépp axta xanaa teggi nañu lam yàkkul nekkuloo moom yàlla yurid nam an yu siba naamu dal fi mi ne ma xam ne coono kon boog lii sa warte fa seex na ngay dëgërloo bi ci moom yàlla su ma takki laa topp nga wakkirlu xale ci moom wa man tawakkal alallaahi fa hasbuh tanal kon danga am bu saaratan mbégte bi laa aw jaan ci dul njàqare wéerul sa borom nga Sëñ Tuubaa ba muy dem ci géej gi wa seextu bi rabbil xaati sil juudi wal xaafi gis nga ko wa seextu rek dëgërloo na yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nit da ngay wéer sa mbir ci yàlla da ngay dëgërloo yàlla waaw loolu Sëñ Babacar Si daan sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya kon moo tax mu ne làkkin waaye nag isaa talabta ndem sàkku nga badalan ak wotte minu ci yàlla xasirta kon nga pert xusraan ak pert mu biin ko aji bir fakk la na nga xelu kon wàkkirul ci yàlla subhaanahu wa taala soo ko defee di nga am mbégte doo am jàqare waaye nag yàlla mii bu ko weccee dara lépp loo weccee yàlla da nga perte ku bir bul naw sob yonent ba teg ko palaasu yàlla bul naw sob sëriñ ba teg ko palaasu yàlla wala nga koy weccoo yàlla la exception al fardu huwal fardu mooy càppaaculi gi bul naw sa waay mukk ba teg ko palaasu yàlla bul naw sab yonent wala sab sëriñ wala kum mën a doon ba teg ko palaasu yàlla la mooy buuru mbindee fi moo tax Sëriñ Tuubaa nee na laakin waaye nag isaa talabta ndem sàkku nga badalan ak wotte remplacer minu ci yàlla moomee leen soo ko defee di nga perte gu bir xasir ta kon nga perte xusraan ak perte mu biir gu bir fàkk la na nga xelu lii mooy tawhiidu Sëriñ Tuubaa boolewul yàlla ak dara li muy fonk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo jël gis benn aqu yàlla lu mu tuuti Sëriñ Tuubaa jox ko Yonent bi mukk ak lim koy fonk yàlla la ku dul yàlla mbindeef nga moo tax Sëñ Tuubaa ne bul naw sab yonent wala sab sëriñ wala kum mën a doon ba nga ko jéem a woote yàlla jëlal yàlla teg ci kanam loo cee teg ci sa yonent loo cee teg nga doon ko caate boo ko deful rek pertaa nga dugg na la aywa